asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp bi seetaan Tektal TV nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu waral suñ farlu Tektal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seetil leen ko xam ne que njëriñ lañ ciy séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal indi leen gan goo xam ne que jaar na fi doylu leen ci moom mu jaaraat fi doylu leen ci moom ñun tamit doylu ci moom moom it doylu leen ci yéen ndax njariñ du wax ba pare ñu ne dof bi doon wax du wax ba pare ñu ne borom fit bi doon wax du wax ba pare ñu ne tooy mi doon wax maanaam dina wax lu ànd ak yar ak teggin ak xel mu dal ak tege waxi xam-xam ak maandu jëlul engagement yu diis yoo xam ne que jël place yàlla déedéet def ko ñëwul tamit bàyyi lépp yàlla di encaisser seen xaalis di ci def kémt lay kàttan ndax dafa am kilifa ci biir yi waxam ci kaw ak ci suuf kooko di kan Serigne Modou Gueye Diwane Sylla sëñ Modou Gueye Diwane Sylla nekk nag fii mu nekk léegi ci Almadi ci wetu pharmacie Mamel dinañ ci ñëw bu baax a baax a baax sëñ Modou Gueye Diwane Sylla yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi nuyu sa mbokk yi nga àndal yëpp waa Tektal TV tàmbalee waa Tektal TV di tàmbalee nag nuyoo bi ci xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké Bassirou di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér barke Seydouna Mohamed naka noonu it di ko ñaanal suñu kilifa gi nga xam ne amuñu lu dul moom xam ne lu ñu xam rek moo ñu ko xamoon muy Serigne Modou Kara Sylla Tektal nag du ma ne waa Tektal dama naan sunu waa télé ndax man ci laa bokk waaw Tektal mooy sama télé Tektal mooy sa télé di ñaan nag yàlla lépp luñ ci waxtaane rek mu nekk jàmm ak njariñ amiin amiin daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf sëñ Modou Gueye Diwane Sylla dégg ngeen li mu wax bu baax a baax mu doon koo xam ne que waxam da ciy boole ragal yàlla te daf ma jox assurance ne ma incha allah kenn du may kalaame ak yow dinaa teg liggéey bi ci yoon te même ku ma gisoon tegu ko ci yoon sax bu ma ko mënee conseil naa ko conseil ba mu koy teg ci yoon bu baax a baax a baax a baax nga jaar fi ñaari yoon nit ñi duñ doyal yow duñ doyal ci yow tamit nga gis ne chaque jour nit ñaa ngi lay soññ kañ ngay feeñaat ndax wax gi ngay àndal ragal yàlla parce que am na sëriñ soo xam ne que comme ay comédien lan maanaam xumma site internet yi dañ liggéey ci ñoom xumma dama naan lii est-ce que dem ñi ngi jël place Kouthia ak Sa Ndiogou te Sa Ndiogou gis ngeen waxi nit yi mi def Kouthia tamit actualité lay topp mais ab sëriñ warul nangu ñuy foowee métier ab sëriñ warul dugg ci vaar ba yàqal sëriñ buy nekk ci dëgg mënu ko yàqal nag boppam lay làqal chaque instant sëriñ bu defee lu dul yoon rek mbubit lay doon mbubit moomu heure bu wàccee rek boppam lay lor sonde lay doon rek day lakk boppam après ñeneen ñi continuer léegi yow ñu gis ne boo waxee xalif général mën na seetaan sa émission say mbokk mën nañ seetaan sa émission boo jëfee tamit duñ ci dégg luñ lay xeebe wala luñ lay yebe sutura googu bu yàlla na wéy bu baax a baax a baax mais lan ngay soññaat sëriñ si ñu continuer ma joxe numéro yi ñu continuer waaw li may soññaat sama mbokki sëriñ yi mooy adduna day yàggul te it ñaan nag ku ne mën nga ko waaye nag nañ bàyyi xel ne bu dee wàllu lasaraar waaw xam-xam la boo xam ne da nga koy jàng wala mu doon loo xam ne da nga koy dond dond gi nag jàng gee gën a dëgër boo xoolee fi ne jafe-jafe yi ne ci Sénégal bari na dëkk boo daan dégg ponkal mu fa nekk di fa def lu ne léegi boo demee ci doomam mën na laa defal doo gis dara ñaare day toog rek fekk fi baay bi ne fi barke baay bi ne fi baay bi jóge fi rek mu ne sama baay doon def naa nga lu sa baay bari bari xam-xam boo ko jàngut doo ko am ay tagaa tamit li may wax sëriñ si tamit mooy place yàlla kenn du fa toog man li ma la waxoon bi may ñëw Tektal rek nee naa la yar ak teggin lay jiital ak njub mooy première xam-xam bi ma njëkk a jàngal deuxièmement bi ki tegawaat tamit nga xam ne fi jamono toll xam-xamu baatin moom am na luñ ci yàlla dénk macha allah ma la waxoon nee naa la lasaraar nag bari nañu bari ñi ngi tuumaal ay kilifa diine te yëguñu ko benn ci sunu waaji muy Cheikh Ahmadou Bamba ndax heure boo jëlee genn xasida rek ne xasida gi day def nangam ak nangam jëmale ko si njabar rek yaa ngi tuumaal Serigne Touba te yëgoo ko njabar dafa am lu ko moom njabar dafa am lu koy def dafa am lu tax ñuy wax njabar mais pas ngay teg ko ci ay xasida yi nii xasida yi borom da ko bindoon pour la la ko waxoon ca première ba waxaat ma la koy waxaat tey da ko bindoon pour jaamoo ko yàlla ak taggee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
mën na lu ne nag mën na lépp. mën na lépp. mais nag fi mu ko bëgg a jëmale moom tax koo jóg. ñaan daal beneen affaire la. beneen affaire waaw. baax na jërëjëf sëñ Modou Guèye Diwane Sylla di ngeen li mu wax comme mooy boo déggee ñu naan xasida gi boo ko jàngee lii am na am nangam xasida man li ma jàpp mooy jàngal rek dem te fas ci lu baax ndax man borom lu baax lim ci jublu boo ci fasee loolu rek am yéene bu rafet mën nga ci am lu kawe njort mais comme li muy waxee tréewul xasida bi mu ngi jëriñ lim la mën a jëriñ ndax ko loo xam mën na laa jëriñ lépp li nga koy jiiñ boo jamee ni lii rek la man mooy muy am foofu erreur communication la kon jàngal rek te dem te sell loo xam dañ naan fan koy ku fekkee fan koy yàqee sax doo fa yàqoo asama ku ko bëgg a yàq yow yaa yàqu kon nan fonk alxuraan fonk xasida yi ak njub ak yëpp bu baax a baax ak di wax dëgg mais côté sëriñ si du wax dëgg nag loolu xaaral ma joxe numéro yi tamit ba pare bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci saal bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw ci biir Tektal TV ak sëñ Modou Guèye Diwane Sylla mu sëñ Kara Sylla dafa 77 872 41 94 numéro bi nag ku déggul daaj mën na la sonal tuuti 77 872 8 la ak 7 ak 2 41 yomb na bind 94 9 ak 4 pour ku déggul daaj mën na ko sonal 76 329 50 99 99 ñaari 9 la pour ku déggul daaj 76 329 50 99 Serigne Modou Guèye Diwane Sylla nekk ci Almadi léeg-léeg tamit mu nekk Touba mais woo ko rek fu mu ci mën di nekk téléphone bi mooy ligne bu wóor bi daal ndax léeg-léeg day dem di ñëw léeg-léeg muy dem fii de bëgguma nga jékki-jékki ñëw te woote woo muy doon ay jafe-jafe yu mel noonu WhatsApp bi tamit bu ko defal audio 10 minutes defal ko audio boo xam ne que da ngay mën a tontu mu continuer waat ngeen dem ci leneen bu baax a baax a baax a baax ku mën appel normal nga kii ko boo ko woo jotoo ko insistel ndax ñi muy waxal a bari nga comprendre ko bu baax a baax a baax sëñ Modou Guèye Diwane Sylla sëriñ si nga xam ne que maanaam léeg-léeg da ngay dégg nga ne njàng wóor am na sëriñ soo xam bu nu wax mën nga dégg ne xam-xam la ñuy waxee mais léeg-léeg dinañ wax mu bañ a am ci ñàkk wax dëgg dina lekk lu lewul dina lay maanaam daal di wax muy deñ quoi ci sëriñ ndax war na sëriñ. affaire ñaan day man li ma ci xam. sëriñ moom li ngay njëkkee pour fexe ba doo wax muy dañ. da ngay njëkk mu leer la na yow kat nga xam ne li nga xam ne mooy alalu àdduna ji nit ñi wut li la koy indil. kooku même bu nit ñi ñëw doon tamit yàlla dina jagal sa àdduna di ko jaaree foofu. dina jaaree foofu. loolu nag looy yor lay doon. loo yor bagage mais pas ay. waxi kese ak pexe. pexe nag dafa dëgërut ndax nekkul loo xam ne day yàgg. waaw àdduna daal li ci am solo mooy xam-xam rek mooy li wóor. xam-xam rek mooy li wóor. xam-xam nag mooy lan. mooy fexe ba la ma la waxoon la lay waxaat tey rek. tey yaakaar naa ne man maay ki mujj a ñëw Tektal. tey xam naa ne it bu soobee yàlla nee naa la nit du la woo mukk ci àdduna. dina kalaameeg yow. macha du allah am te leen tamit maa ngi koy seede ni may liggéey ci moom maa ngi ciy bég bu baax ndax maa ngi jóg retour yu positif yu bari xam nga nag ab sëriñ bu demee ban mën a wàññi ay ndamam mooy day nuroog tàndatu maanaam bu mu bëggoon a lim ñi bég ci yow ma xam ko damay sonn bari na ñoo xam ne que ci man lan jaare ñëw ci yow wëlbati ko retour bu positif am fa bari na ñu may seedeel ci biir ñi jëflanteeg yow ku am sutura nga ku am teggin nga bokkoo kuy bloqué nit mais moom moo lay laajaat da lay woo ne la war na baax de fii war na demee nii de toppaat client bi di ko soññaat dina tamit bañ a dugg ci lu diis loo xam ne que bu duggee day fekk parewul maanaam bañ a jël xaalisu nit ba pare di ko dawloo. nee naa la xam nga jamono bi ñu njëkkee gisee. déggante nañ man ak yow. nga boole ma koo xam ne ginnaaw ba yàlla wooyee. li ma leer dagee naa ak ñoo xam ne mën nañ maa ëpp xam-xam. waaye ginnaaw ba yàlla wooyee ñëw na ci man. te yàgg naa ko def nga jot résultat bi fasal ko ci guddi gi. mu xëy résultat am. nee naa la nag fas gi ñuy fase dafa yombul. naa ñëw ci fas gi sax dama doon wax ci kii bi àggale ci fa ñu dugg fas gi directement waaw. xam nga am na garab bu ñuy wax barke ji ñu koy wax ngigis. ngigis bi ne ci armel. waaw
man maa la jëlal sama engagement. ay armel dafa xew de lu xew. nga gis boo xam ne dafa nekk ci. kon armel mën nañ faa wut lu baax quoi ci gàttal. waaw parce que am na comme coowul armel yi sulleeku nii am na ñoo xam dañuy jàpp ne armel bu fa sëriñ di def rek pour liggéey nit la wala yooyu. xam nga barke alxuraanu karim musuma dagg xaatim. wala ma def dara ci pour lor doomu aadama. musta am ndax damay sàkku ijaaba te ijaaba li koy maye. li koy yàq loolu daf cee bokk. def lu bon ñaare daf ciy bokk. xànc boobu bu ma ko amee. amul benn mbindeef ci àdduna boo xam ne si nii. su ma la fasee xaaju guddi balaa bët seta li nga lijjën sotti fas gi jàpp la. loolu yow am na ci yoo xam ne jot nga ko. jot naa ci bari. deuxièmement bi ci tegawaat tamit nee naa la ma la waxoon rek. nee naa mais fas gi mënul mooy de wala. moom day mel comme Messi bu raté penalty daal ni muy jafee wala Chris su ma amul xànc ngi gis gi daal. waaw bu dee poq bee mën naa xaw a am sikki sàkk. mais bu dee xànc ngi gis gi moom bu ma ko amee. bii sax ci armère du mooy. lu ñuy wax barke ji. fas gi fan la jëm ci góor ak jigéen. fas gi dama ciy jàpp góor. jàpp ci góor. dama ciy jàpp jigéen. dama ciy jàpp tubaab. waaw ñëpp laa ciy jàpp. fas gi Infantino mooy président FIFA. boo ko façon pour Sénégal njox ko mu organiser coupe du monde xam na ne logiqueul sax. même fas gi mën na jàpp ba mu nangul ñu ko. xam nga loolu moom defaguma ko. defagoo ko ok. ci kaw ñu àgg ci rek. mais fas gi daal léegi tey par exemple nan laa ko mën a waxee. Sénégalais bu doon lijjanti lu rëy ci monde bi. ñu koy xëccoo ak ay 1000 personnes ay kii kàngam yu mag. li ko war ci njàng ak jaaruwaay def na loolu. léegi fas gi mën na koo dimbali mu jot ci. mën naa la jox benn mandarga boo xam ne yàggul dara fàtte boo ko foog fàtte ma fàttali la ko. waaw. am na ku nekk ca Amérique. waaw. affaire yi yaakaar naa da nga koy fàtte mais mi ngi ak yow. woo na ma sax presque une semaine jotuma. waaw xam nga tamit foofu mooy. benn entreprise bu mag boo xam ne si nii. dëkk yu bare ko doon xëccoo. xam naa déglu nga affaire bi. man déglu na. ka ñuy wax Ryan Daniel Woos. ku dugg internet xool ko. ka ñuy wax Ryan Daniel Woos. waaw indi loxo bi lii de ci extrait bi Ryan Daniel Woos. kër bi ma ko waxee suuru Magal Touba ak li muy xat dama jël ay xànjar ji def ci li ma ciy def. waaw. ne ko nag toogal déglu ma. woo na ma semaine jotuma ne ma sëñ Mourou dama lay woo di la sant. entreprise bi ma doon xëccoo nga xam ne ay dëkki chinois yeeg. Inde yeeg yëpp laa ko doon xëccool. te man fii dama fi gis ay xeetu xërëm yu garaaw a garaaw a garaaw dama jot naa ci. barke borom diwaan si la laa liggéey barke Serigne Modou Kara. léegi lañ mu ngi déggante man ak moom. non xam nga boo gisee man may dem bay fàtte yenn yi nga naan ma fàtte nga ko. waaw mooy li ma naan ab sëriñ bu mënee ay résultats am ñu koy wàññi. daf ko tàndatu daf des na. léegi boo demee ba naan ma xam nga fàtte may ka imaginer di kii mooy li ma la wax gis nga tamit man sëriñ jox ma milliard mënul tax ma defal ko témoignage bu dul dëgg. tëj damay gis nit ki ak dëggu am yaakaar ci moom te et puis bu may boole nit ak nit kenn tënku ma de lien laa lay jox ne la seetaanal kii bu la doyee baax na de. te loolu li waral ma indi ko cër bi may am ci nit ki la mu mën laa wàññil ngir man mu mën a farlu ngir man mu mën laa taxaw ci résultat ngir man loolu laa jàppe te gis naa ne ma boole laa nit ki ñëwaat di ma xalab musugul am wala boog bu amee man tamit dofuma quoi nit ki mënul tey sant la gërëm la ëllëg mu jékki-jékkaat yoraat beneen melokaan boo xam ne que daf lay yëm doo comprendre bu baax a baax loolu yëpp dafa nekk ci mbir yi. waaw est-ce que comprendre moo tax ma ne résultat bu ñu ko mënee wàññi des na man li may jiital nee naa leen jiitalu ma ñiy bëgg de ñu bañ a mer laa jiital parce que am na ñoo xam bu ñu bëggee doo ko gaaw a yëg bu ñu meree nag faaw nga yëg ko. dëgg la man nag ni may liggéey ak yow ba fii may wax ak yow amaguma déception ci sa liggéey. dëgg la lii laa mën a témoin. tey du ma saam. incha allah yàlla bu ma saam kon yàlla ndam yokk léegi nag nga ñëw ci fas gi kon góor bu topp jigéen bëgg yow ba mu ne ngodd. bépp góor wala jigéen bu bëgg topp góor yow ba mu ne ngodd mu takk fas gi mën na ci dara. bépp góor boo xam ne yàlla dafa dogal nga am koy bëgg. waaw. te nga lijjanti ba amal ma turam ak turu waajuram bu jigéen. su ànd ak dogalu yàlla. ci kattanug yàlla. waaw ndax nag mbir mi soo bëggee yàlla di la ko jox. da nga ko koy delloo. da nga ko koy delloo ndax kiraama ki gën a màgg mooy. fi ne tey am xàncu am mën nga dem mu jël. xàncu ngi gis. xàncu ngi gis muy ñaari xàncu ngi gis xam nga ràññale bi gën a garaaw rek mooy gune ci ay sëg. ak gune ci bitti. gu nekk ci bitti. mais li gën a yéeme mooy xànc yi bant la rek mais loo ciy wax ba yàlla nangul la ci. pour nit ñi di am yàlla am kiraama yàlla dëgg faaw ñu koy delloo. li muy maye ñu koy delloo li muy maye. mooy lekk lu lew wax dëgg. lekk lu lew.
wax dëgg. fexe ba it xam-xam bi ngay wax it ne am nga ko. mu nekk dëgg. bu mu tegee ci foog ak yaakaar. mais sëriñ si fanaan ci TikTok bi di live nag kon ñoo foo leen waaw dugal. loolu moom man dafa ma jaaxal. yàggul dara dama dugg ci sama benn xarit. heure timis. ma ne ko man leen rek moo ma jaaxal te man dama ko xamul. mooy xaaju guddi nan la ko nit di seetee. laa mënul a xam. xaaju guddi. waaw ay 3 heures de matin am na ñoo xam si ni yenn saa yi booy man yenn saa yi daanaka damay xaw a guddee ci kurus. damay bàyyi ba 6 heures ma julli doog a tëdd ndax damay bañ tëdd ba pare di taayee jógaat wala dara. daa may pare yenn saa yi 3 heures wala 4 heures. mais ba heure boobu noonu boo duggee ci internet da nga fi gis sëriñ si. di def live. waaw te ñun ñi sax duñu ay sëriñ. buñ jaawalee ku mën a njabar ak sëriñ sëriñ yombul de. yombul man du ma sëriñ man. mën naa njabar nag mën na maa def lu nit gis mais du ma sëriñ. njabar. mën na maa def maanaam ci lasraar. lasraar loo xam ne nit dina ko gis. xam nga parce que boo nee mën na maa waaw njabar. mais nag yenn saa it nga laal loo xam ne. njabar lay doon. njabar lay man doon du ma wax loo xam ne du nekkul dëgg. waaw lan ngay laal lu doon njabar. xam nga tey bu njëkk ginnaaw tuuti dañ ne noon sëriñu jàkka yi. waaw ak sëriñu ceddo yi. sëriñ ceddo yi. nii bu ñu waxante dëgg Sénégal sax sëriñu ceddo yi fa ëpp. ndax képp koo xam ne yaa ngi wirdu loo xam ne tey talsam la. dugg nga ci ceddo. xam nga talsam daganul du ko. waaw mais mooy loo xam ne tey mën na la may ay jinne ay rawaan ay xuddaam teg ci moo lay tàggatal nit ñi ñuy ñëw. teg ci liy tàggat nit ñi ñuy ñëw mooy faj seen aajo maanaam kii ñëw. yàlla day faj aajo mais ci sa loxo la koy jaarale. ci sa loxo la koy jaar. loolu dafa am tur yoo xam ne moo koy def. xam nga yow xamante nañ maa yow avant tegtal. waaw yàlla dogal ay nit di yëkkati ay millions di ma ko jox ba léegi nag. ba léegi. concerné wul sax ma lay wax fi ma nekk wala ci lan laa nekk. wala milliardaire fi nekk. waaw xam nga loolu moom du ma ci mën a wax. millionnaire la wala milliardaire du ma ci. almadi nga nekk de waaw almadi laa nekk. almadi yaa waaw am naa xaalis daal maa ngi sant yàlla bu yaa ngi baax sant. waaw. mais diwoon nga ma bàyyi lu yaas maa ngi ci. di nga ko bàyyi incha allah ci kàttanu yàlla. ci lu waaw mu gaaw. xam nga nee naa la ñaan bu dëggoo. day métti man yow bu ma feebaree sax dama la koy wax. ndeysaan waaw. incha allah ma woo la ne la donte li nga xam ne damay faj aajo nit ñi ma woo la ne la sama yaram dafa am soppeeku. ndax it dafa am yenn yoo xam ne bu la ko yàlla yenee day dafa diis. gis nga ay 4x4 yu nice tamit. waaw ay 4x4 ay kër. ha ilaha illallah da nga dal ci kaañ wala kaañ dal ci yow. waaw man moom Serigne Cheikh nee naa la boo déggee ñuy wax ne am la waxoon ne la sirru alal. am na lu ma ci yàlla may loo xam ne de maa ngi ak moom. maa ngi ciy def li ma bëgg a def lépp. nee naa la nag comme man yu bari yu nit ñi nekk. ci xeet yu bari dafa nekkul sama jumbaay nee naa la ba ci Serigne si gi sax amu ci xarit waxoon naa la ko dama la koy rappelé waat lu dama la ko rappelé mooy man bëgguma ku ma yab. tey benn mbindeef ci àdduna du ma yab. te yabel day tàmbalee ci di ànd ak ku jubadi sax yabel da ciy tàmbalee. waaw man de ñaanuma yàlla ab sëriñ. nee naa la wax naa la ko téléphone kenn dégguñu ma man li tax ma jàppale mooy. dama dem ba gëstu xamante nañ maa yow ay at. ay at soo ko def émission. ay at yu bari te ñëw ma tegtal. mais maa ngi siifur tegtal njub gi may seetlu ci yow gis naa ko ci yow man maa wàcc ci yàlla ne man gënuma laa jub. yow mi sas su diis. waaw non xam nga booy nelaw man maa ngi booy nekk ci kuréel gi maa ngi nelaw yaa ngi kii. xam nga mais lu mën a am ñaanal ma jub rek yéen am naa yéene bi daal. yàlla di nga gën a jub incha allah ci kàttanu yàlla. incha allah man daal li may ñaan yàlla tegtal képp ku koy seetaan li may ñaan am na benn sëriñ boo xam ne tey rek mi ngi may envoyé ku am résultat bi ma ko envoyé la ma ko tontu dama ne ko man de wax dëgg yàlla yow mii ak kii nga xam maa leen boole woon kontaan gi ma kontaan maa leen raw gis nga liggéey bi café wu ma ko fooyu ma ko billaahi wallaahi xaaju ma ak ànd ak kuy dóor ku ma xam say mbir mu lëndëm rek moo sori la dëgg laa soxla résultat moo tax Tektal TV ma naan leen kum neex nga abonné kum neex bul abonné ci YouTube bi ñun dana am yéene indi njariñ kéel leen ko léegi nag nit ki bu jaaxlee mën naa xam valeur Tektal mais buy sant nag mën na toog di critiquer toog leen ci sëriñ si dem vaar rek benn maas nun gi ba bàyyi ñaanlu am na ñoo xam ne dañ doon ñaanlu di am lu ñu jox sëriñ léegi bàyyi ñaanlu seen xaalis war a gën a sakkan ñu gën a ndóol ci tey Afrique la nekk toog di ski bu bàyyi gis ngeen armeel yii fi am nii nit ñi tooguñu bàyyi ko nen de ku ci toogoo ko nen nag demal ko len lu la dal yaa ko teg sa bopp ku ci dugg foo warul dugg lu la dal yaa ko teg sa bopp ñun daal li am solo
li ñu am mooy indi leen ko baax tegal leen ko mu wax njëriñ def njëriñ bu deful njëriñ wàcc D2 bu defaatul njëriñ wàcc D3 bu kiiwul seeti laneen moo tax ngay gis ay sëriñ ba mu yàgg gisatoo leen ñu mel lu disparaître yeneen ñëwaat teg ko ci dëgg rek continuer man daal feeg sëñ Modou Gueye ñi ngay liggéeyee nii waxu nit defu nit man damay kontaan ci loolu bu baax a baax mais damay bëgg ñëwaat ci fas gi ñaata fan lay jàpp wala ci ñaata minute. fas gi daal normalement ñetti fan la war a jàpp. mais nag wax dëgg fa yàlla am. loolu xam nga ne yow nee naa la bu ma doon àdduna bépp bu doon xëy di ma sant du ma la defub seere. ndax dafa am foo féete moo tax. waaye nee naa la mën naa ko defal nit guddi tey xëy. sa aajo faj man la xam lan moo tax may wax. dama am nit ñi ma xam te li ëpp noonu lay dem xamal yemul ci ay fas geeg yooyu de. dama am ñoo xam ne que ay kayit am naa koo xam ne que kayit pratiquement lim laal ci sëriñ war na mat 100. lu man di xew daal ba mu duggee ci yow mi ngi lay tagg te bis ba mu jot kayit ya man a yow la woowandoo. woo na ba sonn sax dog maa jot après la woo. comme daal wax ci sutura la ñuy dund. maanaam kooku kayit gi lim ci def ci sonn na ci trop moo tax sëriñu buy jaar tegtal il faut nga remplir sart yi fii laajul yàkkamti fii laajul dil ñun ñu niy seetaan duñ ay jaayil ñu ànd ak seen xel la moo tax da nga ñëw teg fi lu leer continuer di def résultat bañ yàkkamti sëriñu 2021 2022 2023 nag mën na profité te xam day wàcc mais ku nekk ci dëgg day continuer man nee naa la li ma lay jàppee respect bi ngay ànd ak client yi la ak kenn du ma kalaame dal sa kaw am dëgg loolu rek da la kii bi nga ma defee ak émission ba léegi xam naa ñu la jàpp te kenn jàppul te kenn bàyyiwu la loolu rek doy na ma seede léegi nag nit ki nag dafa am sutura boppam la muy dund yéen ñaar la man du question damaa war a xam lépp mais feeg maa ngi xam ne nit ki mi ngi lay jàpp di ma wax lu rafet loolu laay jàpp moo tax yàlla gën a barkeel xam-xam bi rek mais moo tax baasewul tamit ci fas gi kese man nga koo ñaanal ci laneen mu li mu bëgg na sotti rek. nee naa la am na beneen bu ñuy liggéey ci làmmiñu xar. làmmiñu xar. bi nga xam ne waxtaan boobu mooy nekk daaj ngay binde. xam nga dafa am xeetu xam-xam yoo xam ne ñaare yàlla nag lu mu nangu du antu. mais dafa am yoo xam ne du nekkul xam-xam antu xam-xam piir la. du loo xam ne looy laalantu la wala looy. lu kii. macha allah léegi daal li ci tege at daal mooy Cheikh. waaw sëriñ si nañ góorgóorlu kon daal mën nañ góorgóorlu. te dimbale nit ñi. ñi ni wooyee ay sëriñ sax laay wax. ñi ni wooyee ay sëriñ. mais sëriñ moom yombul. xam nga fan nga koy xoolee. gis nga Cristiano Ronaldo. ak Messi. seen tur yi booy bind joueur ngay bind. mais tamit ñoom Matar Kanté yii. ay ñoom Vieux Joola ay Baye Sëriñ. booy bindaat joueur ngay bind. est-ce que comprendre wax kon tamit sëriñ su mag si sëriñ leen di bind sëriñ si tamit sëriñ leen di bind. danoo bokk lettres yi. mais nag bu nga xasee ba dugg ci biir kenn ku ne la ngay tekki am na fu mu kii maa ngi nuyu Matar Kanté yéen ay guerrier ngeen bal ngeen équipe nationale. nuyu ngeen Mamadou El Hadji Malick Touré fële ca FC Bruges nuyu nañ ko baax ak Ali Touré ak Sadio Mané yéen yokk leen rek bu baax a baax a baax yéen joueur ngeen tamit normal ma ne kon côté kon il fallait que nit ki ñu woowee ko sëriñ. léegi nag ci biir sëriñ si nag bu ñu fa agsee nag. mën ngaa teqale sëriñ fëriñ këriñ. kenn ku ne xam nga yaay kan. dégg naa dëgg mi ngi noonu moo tax ku ko teg ci yoon rek da ngay continuer ko tegul ci yoon wàcc D2 man daal li ma bëgg ci sa liggéey yàlla na gën a barkeel bu baax a baax. léegi nag ñu ñëw nag ci noob daal ma la déggee ban dalee def émission ba léegi fu ma jëm yow yaa may indiwaat ci noob kon daal noob mooy sa mbir noob ak noot ba léegi bokkul de wala. dafa am noot. waaw am noob. gis nga nag noob. waaw njëkk da nga naan dégg sax jigéen bu liggéey jëkkëram da ngay dégg ñu ne yee diw noob na jëkkër ji. noob dëgg-dëgg lu ñu lekk la. lu ñu lekk la. ok. daa nga dégg bu njëkk ñu ko daan wax. buñ ko lekkee rek say. waaw. kon maanaam léeg-léeg góor yi nga xam ne que dañuy topp jigéen ñu di leen filtrer ñuy continuer di message du leen tontu jigéen bi bind message yu gàtt. ñoom ñuy bind yu gudd loolu moom maa ci ay. nopp. waaw bépp jigéen boo xam ne da ngay nekk ak moom xam nga yenn saa yi te man moom damay leer na bu ko yàlla dogalut. waaw koo mën a doon ci àdduna duñ jëflante maa yow. duñ jëflante il faut jafe-jafe dox ci su ko yàlla dogalee nag ndax nee naa la dafa am lu ma jiital lu may jëfandikoo ba pare loo xam ne mooy tàggat kii ñëw ci man. kii ñëw ci man it heure bu ñëwee rek danaa xam li war a faj aajo. li war a faj aajo. waaw jeex na kon daal ngeen déglu ko jigéen ñi am waa joo xam day léewtoo taw a takk kii nee na lii mooy domaine am góor ñi yéen ñi topp mooy mbëggeelu indo yooyu rek ñi nga xam dañuy ànd ay at ñu naan ba waa école yëpp xàmmee leen ñaar ñi ñooy ànd boobu ba léegi ki takkante wun di gis ngeen ko
léeg-léeg parents yi laxas jaan léeg-léeg ñu naan géwal laak géer laak lawbe laak tëgg laak xeet yooyu yëpp tamit noot boo ko dugalee foofu day jàll da ngay boole famille bi yëpp noot wala mën nañu boole famille yëpp mën nañu boole nit ñëpp nit ñu bari mën nga leen a boole ci genn nopp ci genn noot mbooloo ñu xam dañ def mariage te du mujj fenn non mbooloo comme boole ay nit ñoo xam dañuy am coow wala dara nga wax wala non non fi may waxee mooy am na jigéen ñoo xam mën nañ bëgganteeg kin bëgganteel soit kin bëgg mën na doon géwal ñoom ñu doon géer kee doon lawbe kii doon lii léegi famille bi di bañ loolu te ñoom seen bëggante àgg na fu sori foo xam il faut ñu léegi tëj gémmiñ ba ñëpp ànd ci sëy bi mën naa nekk loolu daal tëj ëpp gimiñ moom maa la jox fii assurance waaw képp koo xam ne yaa ngi may déglu bu la neexee yoreel boru 1 milliard soo ñëwee te mu leeral na jub nga danga may fay waaw te mu leeral na jub nga danga may fay danga may fay te mu leer la ne jub nga danga may fay laa la wax waaw mën ngaa tese xaalis mën ngaa tese xaalis waaw ba ma tëgal la ba pare parce que ba nga xam ne déggatoo coow nga doog maa jox loo ma jox kon mën a diggoon bu ko yow ku la santoon ne la xaalis bu bare nii mi coowal Adji Sarr ak Sonko bu ko kenn dégg di ci dëkk bi mën nga ko fay xaw ma coowal Adji Sarr ak Sonko daal mais daal li ma leeral mooy tey yow mii boo yoraloon nit milliard man ñaanuma yàlla yoreel nit milliard mais wax ba baax na sax parce que milliard moom ko yoreel mooy yaa ngi ci premier rang bi waaw kon moo yoreel nit milliard dama laa yéene milliard rek waaw mi doon kon keneen léegi waaw bu yoraloon nit ay milliards tey déet waxal man ak comment doon comme par exemple neen Tektal TV ak France 24 Tektal TV Tektal war ko verser 1 milliard war a verser waa France 24 di woote rek waaw di woote rek waaw bu neexee yàlla ci kattanu yàlla man maa fexe ba kenn dut la woote ci àdduna ba kenn dutuñ ma woote bu ko defee nag man ma am nag xéwal am sama njub dem fay ji waaw nga am xéwal après dem ñëwaat fayaat la li ma la war a jox loolu moom nee naa la réew mi maa ngi ciy def lu garaaw a garaaw ci loolu laa ilaaha illa dégg ngeen ko de kon képp waxuñu nag dóor kat jël alal jàmbur rek ñëw ni am na ñoo xam ne que saa yi dañu jël alalu nit kii ko moo tax bu la nit yoreele alal booy fayeeku bul tàyyel del sangatu di takk di suuru bañ a bàyyeeku jóg feebaru sew sewaan yëpp bu laajee ngay entraîner pour jóg mu comprendre wax sa njaboot nga aar yëpp ba bom blende ba nga xam ne que chaque jour wane ne yaa ngi ànd ak sa sago pour laaj sa xaalis bu baax a baax a baax moom nag ñena moom man mën na kii ba keneen ki du kii léegi kay noonu fexe bor yi ñu yore Sénégal sax yeneen réew yi bañ ñu fayeeku sax yooyu tamit baax na ci waaw bañ egsi rek incha allah bañ egsi rek jéngeen ko kon daal wàllu xeetu boole ak noob dëddale nag di nga ko mën am na ñoo xam dañ nekk bitim réew am seen doom yi topp ñu jubadi soit tamit ñu jubadi ñooñu da leen di lor te mënuñ ci dara pour dëddale leen ba ban mën a tegewaat ci voie normale bi bu dee dañuy naan sàngara tux yàmba gens yëpp ñu bàyyi ko tamit waaw dëddale waaw mën naa ko lool waaye dafa am nag nit ñu jubadi seex yoo xam ne saa ñu wax la loo xam ne yow mi ñu ko wax sax sa yaram day daw ndax saa am na ñoo xam ne lañ lay wax it ak lay am du bokk dëddale moom mën naa ko bu baax loolu dafa yomb loolu kon mu ne képp ku nekkati bitim réew sa njaboot am fa doole comme mu dañuy favoriser xale ak jigéen ak yooyu ñu nar la të di ànd ak ñu bon nee na mën na leen def noo xam ne que dañuy tege ci yoon wu jub te duñ la lorati dëddale leen ak lu bon ak ku bon ak fu bon Serigne Modou Gueye Diwane Sylla bindal numéro baa ngi ci écran bindal maire bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw 77 872 41 94 77 872 41 94 77 872 nag 8 la ak 7 ak 2 pour ku déggul daaj 41 4 ak 1 9 ak 4 mooy 94 ku dégg daaj ak ku déggul daaj yëpp dina ko mën beneen bi 76 329 50 99 76 329 50 99 99 ñaari 9 la 329 50 99 numéro yi am na WhatsApp yëpp nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp mii fii ci Almadi numéro bii ci suuf nag di tigo bi 329 50 99 depuis daara ja moom la yor kon jub rek man lu mel noonu boo jubee daal say numéro du changé fu la neex jaar dawal heure bu la neex dox ci jàmm réew mu la neex nga dem mais boo jubul nag lu ne mën na la tënk sëñ Modou Gueye Diwane Sylla léegi nag dem bëgg nag gis nañ ne léeg-léeg ay kilifa yu bari dañ lay woo nag jël sa temps askan wi la soxla yépp ñu bool li soxla ci yow lépp mu mel ne day gàntal du yomb day ralentir kilifa yooyu nag jël la dugg loola xalwa soit yaay am dëkk booy dem duggi ko wala yaay dem seen kër duggi ko wala yaay dem hôtel ba duggi ko wala yu mel ñooñu ñëg digg naa dina ñoqi lu bari mais da nga ne doo génn xalwa mukk te li ngay lijjanti du sotti te am na ci yooma ci kii ci code comme yi fu jàmbur doo bëgg a dem ba ci biir
mais en tout cas daal ku dugg xalwa ba génn ñu respecté la rek am na lu mu tekki est-ce que comme daal mooy France ba muy football xam nga final ba mu jeexee Mbappé moom kenn du ko wax dara ñeneen ñi ni wax dara xam nañu dara ku dig sëñ bu dugg xalwa génn ñu lay laaj loo bëgg a lekk ak looy kii di la toppatoo mooy résultat bi mu kii na boo génnee nag ñu lay laaj kañ ngay dem suba wala da ngay gont wala suba gi mooy yàkkamti leen ko jóge fii ak leen di fat kon yow koo dugal xalwa macha allah daal kon faaw mu bëgg ba du yàkkamti nga dem. fépp fu ma tëju daal ba sama ñaan gi dal fa muy. xalwat baqin wax leen ko mu dégg. baqin. waaw allahumma inni asaluka allahu badixu jëlalu daay ma hadi wahaabu sakkiyu xakimu taahiru abbahaau bakkahaau jallahaau damhaau hanhaau washaau shaau xafhaau taddahaau antu saaxira li xuddaama asir asma intaq di xankati kulliha tifli ma ko rek ofal rek mu yàlla boole ñu ajo yëpp amiin sëñ Modou Gueye Diwane Sylla ci Tektal TV Tektal TV waa Real Madrid yëpp a ngi seetaan fi mu nekk nii Cheikh naa Diaw ci dirigeant Real yi la Baye Massamba Diop noonu Modou Diallo cak Real Madrid Petit Sow moom it Real la bëgg sëñ Fallou Mbacke Diop bëgg Real presse maa ngi ñëw de incha allah léegi maa ngi ñëw Real bu baax a baax ak Sayer Fall gërëm nañ ko bu baax a baax ak Akon nuyu ma Vinicius Akon international maa ngi ñëw léegi ñu dem gisi presse suñu mission boobu matin sëñ Modou Gueye Diwane Sylla léegi nag wàllum ngóora mi taal Tektal waaw ngóora képp koo xam ne si nii bu dee yaa ngi ci réew mi fii waaw su la neexee sama kër ngay ñëw waaw bu la neexee boo ñëw mën nga ànd ak sa soxna ah bon li ma lay joxe am nga néeg bu libre li ma lay joxe loo xam waaw bu dee Touba am na Touba am nga fa néeg bu libre bu dee Dakar dina ko sa fu ma doon boo ñëwee yàlla dem ki dégg ngeen ko kon mariage yu bari yi képp léegi booy ñëw waaw da ngay jënd ñetti yàpp yu bokkut ñetti yàpp yu bokkul bëy xar nag waaw mu jënd ci lu ne du ma la jox loo xam ne da ngay ñam tey après muy doon loo xam ne day dañ su ànd ak dogal yàlla moom yàpp yi mu togg ko indaale wala jaru ko yàpp yi boo ñëwee dafa li ñu lay jox saafara bi ñuy defar li ñuy defar moo yàpp yi ngay boole togg muy daal soxna si nga jox ko waañ bi ñu doom togg foofu buñ toggee ba pare bu leen neexee ma tëj leen foo xam ne bu ñu yeewoo ñoo may wax ni demee bu ñu yeewoo après loolu da leen topp à vie wala bis bu ñu yeewoo rek après góor gi daal bu yeewoo moom damay ragal ne moom yàlla buñ ma fëgg ne man sëñ bi kaay tëj ñu ñibbi ci guddi gi kaay tëj ndax xeex bu métti te doo attab xeex de xeex boobu kenn du ko atte sëñ Modou Gueye Diwane Sylla barke Rasulullah kon dégg ngeen ko ne wàllu ngóor mais léegi nag après bis bu set xeex buy noonu lay mel wala bis bu set moom kenn du ko sëy déedéet waxuma de maanaam à vie bul xasee lekk à vie xam nga góor fi ne boo gisee feebar yu bari am na ñoo xam ne nag stress ci seen kër moo leen di jàpp stress amu ne stress day tey ngóor xam muy kàddu gu naqari wala yenn ci day tey ngóor ak nit waaw mais yow daal boo defaree bi ngay defar moom man daal li ma lay wax nee naa la nee naa yow suñu diggante man a yow man naa ne résultat bu ne jaar na fi waaw moo tax mais mën naa ne la maanaam nit tële na ba mënatul dara billahi wallahi wa taala yàlla rek laa koy sereel ndax it li may wax ci caméra yi ki koy dégg gis nañu ma gën a garaaw fuuf waxta la ñu wax xaj na yàlla teggi na ko xam naa ne mais man li may wax dama ne la yàlla rek laa koy sereel yàlla nga koy sereel nit tële na ñëw ci man ma fekk ba mu wér ba lekk ci loolu non man kay déggoo ma xam naa nit yu bari yoo xam ne que ci biir mbégte bi xam nga tey dafa am foo xam dama fay bañ a dugg gis nga sëriñ clients yi dañ leen yéenewul résultat te di leen di def seen xaalis am na ñoo xam ne que bu ñuy war ne nit ñaa ngi bég sax tem ñu ëllëg rëy na wax sëriñ bi bég naa dañuy toog ne tekk rek mais kañ nga xam ne boo defee li nga def baax na mooy déwén keneen ku ñu yabal wala yooyu nga xam ne lam defoon baax na man nee naa li ma jël ci sëriñ résultat bi may attee du question bég naa ci moom de déedéet man xuloo ba war a am parce que nit ñi tamit lekk xaalis jàmb yombewul noonu de am na sëriñ soo xam ñi ngi dund difficulté yoo xam ne li leen ko teg ak kese la moo tax bul tayyee ci ñaanlu bul bàyyi boo dajeeg téeméeri sëriñ ñu lor la ki ngay soo ko xam tey waxagu loragu la amal rafet njort ci moom rek façon yi man daal li ma bëgg mooy Tektal émission bu def fukki at lu ko ëpp nii di gën di yéeg niveau bi di gën di kawe bu mu man di doon moo tax nee naa leen am na ñuy feeñ ci internet bi am na waxu ñàkk teggin yooyu du man du ma invité sëriñu comédien mu wax waxu dof man da ngay taxaw fi waxu nit ñu ànd ci dem ñu mel noonu moo tax ma ne leen Tektal TV kum neex abonné kum neex bul abonné njëriñ lan yor ñun suñu mbir fi muy jaar ba àddina bi di ci jot loolu barke bi suñu morom def la ak dëgg moo tax côté boobu du nekk ci pexe
am na lu ne ci liggéey bi continuer leen def dëgg rek sëriñ bu fi jaar daal te nar a def dëgg yàlla nañ gisante ku nar a def dëgg yàlla bu ma la gis boo ma la gis am na ñoo xam ne boo leen indiloon milliard bi duñ toog jàkkaarloog man ndax xam na ne bu ñu waxee ma wax ndax lan fi nit ñi jaar ak ñoom man bul bloqué nit ñi lekk xaalis nit ñi déedéet booy defar jaaro teg ko ci yoon booy defar dëgg teg ko ci ku man benn mbir bu wóor mën nga cee dund ba sa njaboot dund ci boo ko tegee ci yoon kon dëgg rek lan soxla léegi ka fa am ko la doon gërëm ci ay kayit ñi nekk bitim réew tamit kayit sonal leen kayit tamit yaa ngi ciy taxee bu baax a baax. waaw man day képp koo xam ne woo nga ma. waxuma la waa bitim réew xam nga bu dee waa bitim réew day daal di yomb. nii may wax ak yow nii bala maa delluwaat Touba. waaw dina am koo xam ne si nii. keroog ba mu ñëwee ma ne ko wuti jël suufu aéroport indil ma. waaw barke alxuraan ko dem fu ne dem na fa ci àdduna fu ne. suufu aéroport fu ne. du kenn nag. ñu bari la mais dama lay jox misaal. nii bu jógee Espagne fii lay jaar si. kër suufu aéroport bu def day bale karo yow war ki ko booleeg man. bi mu ñuy boole. may nuyu Abdoulaye Dieye aéroport ki ko indi ci man ak Xéla Dieye ak Nafi Dieye ak Soxna Maguette. xam sama xarit boo xam ne dafa xam sëriñ. waaw boobu lay njëkk a ñëw Ndakaaru. ñu boole ma ak moom mu ne ma danaa la boole koo xam ne day kum jàppul rek ma xam ne doo waaj. ku naqari deret nag. ku naqari deret. maa ngi koy nuyu sama xarit. Dame Kane la tudd mi ngi fii Sénégal. Dame Kane. ku am fulla ak fayda. bi yàlla dogalee ki ma boole woon ak moom noonu. dama kii ma lay boole moom bu la jàppee rek ma xam ne man nga. man kooku moo ma indil ñi may defal ñu am visa dem wala dara. nee naa la bu dee rit Sénégal fi nga nekk sax te bëgg visa. soo ñëwee te yàlla dogal mu war a jaar ci man ndax man nga ñëw fëgg ñu ne sëñ mu doom fi. nga fëgg ubbi ñu ne la dee naa man sama bakkan bii dama ciy sóoraale dama ciy sóoraale waaw xam nga nit looy defar da ngay sóoraale ne moomoo sa bopp. man moomu sama bopp moo tax. waaw jël yu exemple yu rafet na di teg sax yu rafet njot comme nga ne. mën waaw mais maa ngi rafet sax waaw wala nga ñëw julli waaw. yaa may dégg. léegi tey. man ñi ma defal maanaam wàllu kay du ku nekk Europe rek sax ngay. kon ku bëgg a jóge fii dem ku bëgg a jóge fii sax am visa. waaw bu soobee yàlla ci kàttanu yàlla bu ànd ak yàlla. bu ànd ak dogalub yàlla. soo ñëwee mën nañ la defal loo xam si boo demee sa kayit sa passeport ku tijji na la may incha allah ci kàttanu yàlla. kon ngeen dégg ko yéen ñi bëgg a tukki ginnaaw boo wutee li la yoon tukki laaj. boo ñëwee moom balaa ngay dem bu la neexee nga ñëw defal ko ñaan. am na nag dañuy dugg ci ambassade yi déposé ba ne leen ginnaaw suba nga jëli passeport bi ñëw ci sëriñ bi mu ñaanal leen boobu tamit parfois nga teg sëriñ bi bu dee tamponné ba pare moom bu neexee bu neexul moom sëriñ bi tamit mooy loolu. avant. ngay déposé 9 jours lay dem. li ngay jëfandikoo 9 jours lay nekk. su dee góor la da ngay watu nel. watu nel. bu bees tàq. bu dee ay rasta tamit de. nel boobu nag normalement. waaw balaa karaw gi bala muy jóg. waaw. normalement bu fekkee gàllag gi demee ne ni mu war a def da nga war a am visa. deuxièmement bi tegaat bu dee jigéen ñi da ngay lettu yu bees. lettu yu bees nii laa koy liggéey man dama lay wax ni may liggéey. waaw. nit ki bu xëree nag jékki-jékki watu black nii wala nu mu tuddati. xam nga man xam-xam bi ni ma ko jotee rek laay mën a wax. ni nga ko jotee waaw. nel ngay watu. bari coiffeur bari ko après nga wat ma nel ma ñëw wax joobaay de nationalité laa bëgg ah Sëñ Fall am nationalité Allemagne bàyyi ma kii Allemagne ak Amérique Joe Biden maa ngi jaawale sax foofu moom mooy loolu petit am nationalité petit moom Amérique la bëgg Cheikh naa Jaw Amérique Sëñ Fall Amérique waaye gars yi bëri docteur Wade moom France la bëgg kon daal bu watoon nel ba karaw gi commencé sax rek incha allah mu kiiwaale noonu bu dee ko xam ne que bi nga koy ñëw daf fekk wax dëgg yàlla am ci ni ma ci yàlla dimbalee rek la lay wax xam nga man nee naa la xam-xam bi lu mu wóor ak lu mu wóor su ma doon gisante ak loo xam ne sax daf may wax ci seconde sax maa ngi jiital yàlla yaa ngi jiital yàlla masa waaw moo tax lu mën a doon rek lu mu wóor rek su ma ci doon def junni yoon sax di ko gis du tee benn bis bu may def te jiitalu ma yàlla kon gis ngeen ko ku bëgg a tukki daal dégg ngeen ko dem réew mu la neex nee na boo ñëwee balaa ngay déposé nga gis boo amee daal li nga war a wut lépp ci kàttanu yàlla boo ñëwee bu soobee yàlla des na la jox loo xam ne si nii boo ko jëfandikoo ci kàttanu yàlla boo ñaanee wisa des na la ko may macha allah incha allah ñu ñëw ci beneen sëñ Modou Gueye Diwane Sylla nee na dafa yor bayra boo xam ne que nee na bayra boobu nag góor bu yobu nag nga moytu ko ndax yaag jigéen ñi mën ngeen am problème sa bayra bu sa sapp bi ngay coow nee na ko bayra bi jigéen ñi tam buñ ko bëggee booy boobu ñu moytu góor ñi bayra boobu góor ak jigéen ku muy gën a lor góor da lay gën a lor ndax jigéen ñi
ci seetlu jamono man bi ma seetlu bëgguñu ko torox bëgguñu ko torox te ñaare toroxaange góor gu bari ci ñoom lay jaare toroxtaange góor ñu bari ci ñoom lay jaare waaw xam naa li nga wax maanaam jigéen ñi dañuy ngecc ci nit ba mu lekk la yow ak say mbokk yëpp bàyyi la mais xam nga mooy yàlla sax dafa ànd ak am daanaka ñu waxante dëgg am na nag ñi mooy yàlla di xëy di gën di am mais loolu lépp ci mooy ñi yàlla jaay rek doole ji yàlla jox saytaane lay feeñal foofu bayre moom nee naa la bari nañ ci ay façon bayre nit ak bayre njaay ak bayre yëpp bayre mbooloo bayre jaay bayre nit ku xonq bayre nit ko xonq yooyu yëpp am na bayre métis tamit genre Afrique du Sud côté yooyu waaw xam nga am nit ko xonq nga koy dugal tey boo nee dafa am siri yoo xam ne siri yaahut nasaara ak majos am na fi ne benn xeetu jaara boo xam ne si nii li ñu koy defar nag duñ ko mën a wax ci téléphone duñ ko mën a karaw tubaab daal dina bokk ci lay dem ci biir jaara ba karaw tubaab mais bépp réew boo nekk waaw te bëgg majos yi ak arab yi ak àdduna bi bëgg la daal maanaam ñi nga xam ne daal ay nit ñu xonq lañ daal bëgg la waaw soobee yàlla boo ñëwee jaara boobu boo ko amee danañ la jublu bu baax a baax incha allah danañ la jublu waaw incha allah dégg ngeen ko kon bayra bu saf sapp ku ko bëgg bayra nag mooy ñëpp xam nañ ne dafay àgg ci nga def lu rëy ba pare kenn yëgul ne faalewul la quoi ay félicitation doo ko am bu baax a baax dañ lay mel ni kii ko ñàkk bayra nag mooy waral nga def lu rëy ba pare kenn du la faale mais boo amee bayra dañuy wan ne lu ndaw ngay def ñu rëyal ko buñ la waree jox dara duñ ko fàtte buñ la waree kii ñàkk bayra day waral ñu lay fàtte ngay fàttaliku nga woote ñu insister sonalaate nga bàyyi ñu fàtte la nga toog noonu day metti daal kon bayra baax na ci góor baax na ci jigéen mais bayra bu ànd ak xewal nga yor yow waaw bayra yi may yore yëpp day ànd ak xewal parking oto yi nag ñi nga xam ne dañuy jaay bu ku ñëwoon ne la jëlal 5 oto ne la fii feeg 6 mois na fi oto yëpp jar ci kàttanu yàlla boo ñëwee am na loo xam ne mën nañ ko bind nga def ko ci oto yi waaw am na loo xam ne it mën nañ ko defal suñu bopp ci suñu loxo ci oto yi nga xam ne du jar sax ngay bind dara du jar ngay bind dara waaw oto yi day jar bu baax kon yëngu ci oto yëpp noonu incha allah ci kàttanu yàlla xam nga adduna bi yàlla wàccewu fi nit ñi rek pour baleen noonu yàlla du kenn koy gis waaye yàlla daf leen a wàcce ba pare boole leen ak loo xam ne buñ ci tënkoo rek lu ñu bëgg mën nañ ko am lu ñu bëgg mën nañ ko am waaw jeex na léegi sport nag maanaam joueur bu bëgg a dem ci club yu mag ya ak nekk ci club yi moo ngi bañ a toog ban sanru ku mel ne Edouard Mendy tëji camp ba ne la bëggatuma encaissé bii ah Sadio Mané delloog sagoom jël meilleur buteur Bayern waa bu yénne ñoom la Roi Sané yëpp ñu dem Gana Gueye dox Everton Famara Diédhiou dox fa mu nekk keneen damay kii quoi Sabali dox fa mu nekk keneen yëpp daal koo xam ne que day bëgg sport daal Sénégalais yi fa nekk ñu gën ci ràññeeku. waaw loolu moom nee naa la képp koo xam si ni egsi nga ci man boo ma waxee li nga bëgg waaw ak lu mu mën a doon ci àdduna bu ma ca manee waaw danaa ne la acc ñu dem képp koo xam ne da nga ne ci mbir di ci yëngu bëgg caa gën a am yokk bëgg caa gën a am tur bu neexee yàlla ci kattanu yàlla boo ñëwee mën nañoo fexe ba nga gën caa am tur ba nga gën ci am tur ci kattanu yàlla sport daal kon léegi ku la joxoon équipe nag ne la équipe bi fexeel mu jël championnat bi nag mën nga ci daal waaw du ma ne am naa ñaan yoo xam ne dama koy def pour football mais nag ndax équipe bañuy dajal mënta dajal ku ma gën a ñaw xalima man damay sóoraale loolu ndax man bi ma juddoo ci àdduna bi yàggul xam nga am na loo xam ne waxu dof la nee naa la man rek maa mën nangam loolu waxu dof la waxu dof la parce que loolu boo ko waxee sax yow mi koy wax war nga xam ne yàlla mayee mën na mayaat keneen bu dee dañ la ko jàngal anaka la jàngal mais li nga yor da nga ko jàng te yàlla mën na la may loo xam ne day yéem ñëpp nga am lu ndaw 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 loo xam ne lu ndaw lay nuru maanaam dara ndawut sax ci baatin boobu buy metti sax faj ko ndawul dara lu yàlla teg doomu aadama nit di ko teggi ndawul amul lu ndaw amul lu ndaw mi ngi mel ni la waaja waxoon rek alxuraan saar yu ndaw yi ak saar yu rëy yi ñu ne ko amul benn amul saar yu ndaw ak yu maanaam yu gàtt de mën naa gàtt daal mais saaru ndaw bu mag amul de yëpp rëy yëpp rëy wax yàlla waaw yaa ngi dégg mais suñu ma joxee nangam li ma leer daal mooy équipe bu ma téye yàgg na ma téye daal équipe mu jël ko mosuma téye benn équipe nag wax dëgg yàlla am mu ñàkk a jël ko mais nag comme bi ma demee ba gis Sénégal yenn yëfu maam sëriñ si dem vaar ak yu xaw a doy di waar yi non pas waar xam nga man waar nee naa la du ma fa dem ndax nee naa la tax du ma fa dem mooy xam ne nee naa la ñàkkul lu ma yàllay wan waaye li ma yàllay wan damaa jëlale maanaam fii écran bi mais ñi ma dëkkal sama biir kër sax am na duñ ko xam
ndax yàlla nag du wan ku koy nettali. ku koy nettali. yàlla du wan ku koy nettali. waaw naa leen wax kon dégg ngeen ko bu baax a baax a baax sëñ Modou Gueye Diwane Sylla waxam day ànd ci boole ragal yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax kon sëñ Modou Gueye Diwane Sylla mi ngi wax lu am solo bu baax a baax kon képp ku yëngatu ci sport rek te bëgg ndam nee na incha allah di nga ci am lu kawe njort bu baax a baax a baax sëñ Modou Gueye Diwane Sylla léegi nag wàllum kaaraange Blindé comme nit ñi dañuy liggéeyante di yàqante yu mel ne ku bëgg Blindé ba mu saf ba kenn du mën ci moom dara loo ko mën a. waaw kaaraange boo ñëwee. tey mën nga laa rabu àll bi nga xam ne si ni yàlla dafa sàkk rab yi mu ci sàkk. wan rab moom la rab yi gën a bàyyi xel ci rabi àll yi. gaynde. waaw gaynde moom nag ngay seen. waaw. bu yàlla dogalee nga ñëw ñu am der bi. alxames bu jant biy génn. jant buy génn fii daal yaakaar naa xaj yi janloo moom di bëw. waaw dañuy bëw ba sonn. dañuy bëw ba sonn. mais du ko tee génn. du ko tee génn. ajjuma ci bu jant biy génn. dañuy àggale gàllaaj gi. jant buy génn. xaje di ko boobu mënuñu koo tee fay. mënuñu koo tee. su yàlla dogalee daal ngay takk gàllaaj. am na téere boo xam ne bu la ko liggéeyee ci àdduna. foo nekk di nga fa mel ni gileem ci biir bay. te kii nit ñi dañ la ragal te doon xam lan moo tax ñu ragal la danañ la bàyyi xel bu baax daal. jax na dégg ngeen ko kaaraange bu wóor sëñ Fallou Mbacke Diop nekk ci caméra bi ak Baye Massamba Diop sëñ Fallou day caméra tey Cheikh naa Diaw bu njeng Diaw nekk ci beneen caméra bi Petit Sow nekk ci beneen caméra bi xar matt nekk ci beneen docteur Wade nekk ci beneen ko Tektal TV mi ngi neex bu baax a baax a baax kon kun liggéey ba mënoo am liggéey sëñ Modou Gueye Diwane Sylla nee na boo ñëwee mu dindi liggéey bu dee liggéey yu ñu suul ci armée ak yooyu nag noo ko mën a liggéey bu mën a doon boo ñëwee ci kàttanu yàlla am na sangat yu ñu lay defal yoo xam bu la ko liggéeylee waaw bu ànd ak dogal yàlla ci tàng-tàng bi waaw loolu mën na la daal di wan ginnaaw waaw liggéey bu deñee nit ki nu muy def parce que sëñ si dana jékki dara yaram bi day xam nga tey fi ne tey bu fekkee ne guddee wa tey ji nii am na sangat yoo xam fi ne bu la ko sangatee nii rek ci tàng-tàng bi day mel dañ laa yenoon àdduna rek dindi ko te ci da nga daal di gis ci sensé li dëgëroon ci sa mbir lépp day daal di oyof xam nga liggéey baaxul liggéey ñëpp lañ koy def nag nee naa la man sëriñ bii ñaan sax damay yëg ay nit ñu may jëf ay mbir jéema liggéey yoo xam ne da ngay jote nit am nañu sax doo jote ak ñoom dara mais dafa am ñoo xam ne bëgguñu kuy dem daal bëgguñu kuy dem waaw ku ma liggéey dóoral ma ko misil yu tar bu mu ko tal bu ma kenn liggéey Tektal TV nag moom xam naa gaa yaa ngi def lu ne mais ñun man day maa ngi bagage yoo xam ne ci wàllu xeex barke la yor ci wàllum xeex xam naa ne am na ñu doon ne ci seen loxo waaw dinañ tukkal àdduna waaw waaye nag nga jiital ragal yàlla gi waaw mais pas xam nga da ngay xool tey Cheikh Talif wala yow sëñ Modou lu metti li nga bëgg a teg Cheikh Talif ndax xam nga ne dafa metti soo ko tegee day metti xool ko ci sa bopp xool ko yow bu la ko tegoon dana maam am na loo xam si ñàkk xel rek tax nit ki di ko def ñàkk xalaat daal ñàkk xalaat waaw en tout cas daal sëñ bu ñu fi jox sama tur nga may jéemal liggéey lu la dal yow la de dama yor ay ponkal yoo xam ne que moom te man du ma tooñu ba kenn jàmm la ay def nag léegi da ngay xëy di gën a ñàkk rek lu la dal yaa ko teg sa bopp ngay xëy di yow moom li ma la wax nee naa la astaghfirullah li ma xam ci yow boog laa xam de te man koo seere xam nga nee naa la sëriñ lu mu garaaw moytul tooñ rek nit daal bu tooñut pour ñu rëq ndigam day daal di yomb bu tooñee pour ñu rëq ndigam day yomb mais boo tooñut kenn moom bul ragal dara jeex na doy la yàlla sëñ Modou Gueye Diwane Sylla numéro yaa ngi ci écran bi kii Effenberg yi ci dëkk bi nag mooy jigéen ñi nga xam ne que sëy moo leen të ñenn ñi am nañ xewal ñenn ñi amuñu xewal mais bëgg sëy yi daal daje ku baax waaw am na ñoo xam ne bëgg nañ jëkkër bëgg nañ borom kër waaw am na ñoo xam ne nag bëgguñ waaw am nañ ci tegtali doole yàlla yoo xam ne daal boo ñëwee waaw buñ la defelee am na yoo xam ne da nga koy fuddandoo waaw bu neexee yàlla balaa fuddan saaraf mën nga am borom kër am na yoo xam ne da nga koy takk avant loolu danañ xool nag ba xam lan moo waral loolu ba noppi bu dee jigéen bu taayee takk nag jigéen bu taayee takk waaw sangu am na sangu am na sangu waaw am na ñoo xam ne tamit bu ñuy sangu mënuñoo sangu une semaine te duñ mooy cangat boobu yow da nga koy garanti wala doo ko garanti waaw xam nga mooy moom waaw beneen affaire la yooyu mbiru nañ ko bàyyee yàlla ndax li tax ma wax loolu mooy su ko neexoon kenn du ko def ku ko neexoon ku ko def mu ray la tey mu ray la tey xam nga fi nga wax lan moo tax ma la koy wax dama mos a am benn waay bu nekk Espagne du wutu turam waa ji
dafa mosoon a dem am benn duwalaakaan ak tubaab daal tubaab bu am solo xam naa muy photo tubaab bi di def noonu di dund quoi léegi nag benn jour mu am ko mi ñaan loo pour tubaab bi defal ko yenn xewul yu am doole ay millions la nag sëñ bi jox koy cangat ne ko da nga koy sangoo temps mais ci biir kii bi nag lii da koy yàq waaye nag am ak rendez-vous tubaab bi nag weekend bi mu woo ma ne ma saa yi tubaab bi nee na ma ñu gisee de non nu may def wala ma faussé ko wala ma ne ko ah côté boobu nag jëluma ci garantie mooy comme yàllaa koy tere léegi du sëñ bee koy tere yow xam nga sëñ bi nee na lii day yàq mbiram te lii nangam waa ji continué muñ nag. léegi nag muñ abandonné tubaab bi ba pare far amul résultat nag. léegi nag tegal sa baaram foofu ma ñu gis nga problème bi nit ñi dund tey. waaw lii moo ko indi tey. lii moo ko indi. da lay leer na yow. yàlla mi la gën a mi la aaye. mën na la dugal loo xam ne tey ngay bëgg a dee. mais au lieu que nga bàyyi aaye bi yàlla de bu la sëñ muudu ne soo bawut nangam. doo am xaalis sax yow da nga ko jéem a bàyyi. te yow ak sëñ muudoo lam yaakaar ba tax mu di la wax loolu lépp yàlla leen moom. est-ce que njëkk a bàyyi li la yàlla aaye. loolu da mënta nekk. yàlla moom. tënk na àddunaam ba pare. loolu la tey ni mu ko tënkee faaw am ñu ko topp am ñu ko ñàkk a topp. am ñu ko ñàkk a topp. man koy waaj dama ko wax ne ko sëñ bi même bu amul résultat xañ na lay bàkkaar ak xaw ma nag dina ko xañi bàkkaaram déet mais moom fa la jaaree waxuma la dara mooy li mu doon lijjanti mais nu mu jubóog tubaab bi nag moo doon moo beneen sëriñ bu muy wëriwaat pour loolu nag pour ngeen bàyyi ko xel bu baax moo tax ma ne la cangat yi bu nit ki moyen da koy yàq wala côté boobu doo dugg ci biir. waaw ça dépend ci sangat yi ngay sangoo. sangat yi ngay am na yoo xam ne mooy yàqu. mooy yàqu waaw. dégg ngeen ko sëñ Modou Gueye Diwane Sylla yor na cangat yu kii bu baax a baax a baax léegi ñiy sëy nag doom tëleen am na benn maire bu nekk Paris du maire mais nee na ma am na 50 ans yi mat na de bëgg am doom ba léegi di ma laaj ndax ku ci man dara. waaw am nañ ci tegtal yu bari de. mais nee na gisatul règle de. yàgg naa cee ñaanal ay nit. ñuy gis. affaire règle yooyu na man xawma ko moo tax. li ma xam mooy man xam am na yoo xam ne du ma ko xam. maire nee na xamul loolu kon dégg nga waaw yow mi ci Paris. waaw comme maanaam. mooy gisatul mbaax daal la bëgg waaw comme tey. man nga garanti gisatul mbaax bare nga di am doom. non ñaan kenn du ko garanti seex. kenn du ko ñaan ku koy garanti gis nga yow mi yor ay jinne sax. wala nga yor ay rawaan wala nga yor yenn bagage sax. bul garanti. bul garanti. amul nit ku mën a garantel dara lenn. man nga yor nag lu wóor loo xam ne dina leer na lii boo ko dooree rek dina dal. dina dal jeex na mais daal kon mu bañ a ñàkk yaakaar daal bu ko neexee mu ñëw. bu ko neexee mën naa ñëw incha allah. dégg nga ko bu ñëwee daal am na yu ñu ko joxe yoo xam ne bu fekkee ne. ànd nag dogal la xam nga dara teggin ñuy tudd turu kenn. waaw mais man xam naa ci réew mi fii ñoo xam ne dañuy am ay at yu bare di am doom. di am doom soxna si kon ci góor ak ci jigéen nag. te mën na nekk it kiraam ak yàlla nag. te tur bi commencé S bu la neexee nga woo ko Z tamit ni si daan di commencé ñaar yooyu bu la ci neex rek ngeen woo ko yow comprendre nga yaa ngi ci France nga nekk rek kon dégg nga li mu wax. sëñ Modou Gueye Diwane Sylla léegi ci wàllum bac BFM concours gendarme ENAM xeet yooyu xëccoo daal xeet boobu tamit loo ci man waaw yooyu it bac ak BFM moom. heure bu at bi teroo rek. yàlla danañ ci boole ak ñu bari ñoo xam ne nii Issa at mii mën nañ ko defar ba mu jàll kenn duñu woon ñu awma. Issa it am ñu ne la awma. waaye daal li ma leer bale daal te bu ci kàttanu yàlla ñii am. mooy ëpp ñu dul am. ñaanlu nag baax na mais bala ngay ñaanlu it. boole koog njàng mu wóor. njàng mu wóor. xit yow mi xëy tëdd ci sa kër ne doo jàng yëpp da nga bëgg bu examen yi ñëwee rek nga dem ci sëriñ. da ngay nax sa bopp dara doo ko am. jeex na da ngay ku ñaawoon bëgg rafet nag bu ñëwoon ci yow mënoo ci dara loolu. ñaaw bëgg. rafet waaw loolu moom mën nga ko defar. parce que tamit da ngay seen jigéen ñoo xam dañuy dal ci kaw photographie rafetun ba pare photographie photo leen ñu bëgg a waay yow Assane photo bi nga ma photo nanga Moussa Seye photo baa ngi niir ki nangam fekk yow yaa war a rafet quoi ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax léegi nag borom tànk yu metti ba yëg ci escalier yi di ko të xeet yooyu mu doon mag ak xale mën nga ci dara. am na yoo xam ne boo ñëwee duñ ko faj ci alxuraan wala sunguf wala reen. turi baatin la yoo xam ne. bu ci sa la dal bu ci sa reefu newut rek buñ la defee la yàlla mën naa dogal mu dañ. la dal bu ci sa reefu newut maam sa loo war a génnaale àdduna daal. ok su neexee yàlla buñ la joxee rek boobu mën na dañ ci sens ci kàttu yàlla. mën na dañ ci sens waaw incha allah xale bu yéex a wax nag mën nga ci dara. loolu mënoo ko. am na bu ñuy wax du jàllaw la de mooy ñi nga xam ne que dañuy ñëw ci ngénte yi di rey xale yi ku bëgg mucc ci loolu mën nga ko. waaw comme xale boo xam ne. daana ko gis ci dëj yi yenn saa yi. waaw wala ci ngénte yi xam naa li ngay wax bu baax. waaw ku ci bëgg a mucc. waaw xam nga kaaraange boo ko amee. soo muccee. fépp fu jafe-jafe am rek yàlla mën naa dogal sa tànk du fa tege. sa tànk du fa tege.
jeex na dégg ngeen ko kon sëñ Modou Gueye Diwane Sylla mi nekk ci Tektal di teg lu leer bu baax a baax ñi nekk Europe nag di yëngatu ci carte gi nag euro million nga xam ne que saa yi moom loolu bu Europe bi moom ku ko kenn gañe woon réew mën na développé bu Amérique bu ko gañe woon ci wàllu xbet xeet yooyu waaw kooku moom ne woon naa la bi ñu njëkkee gis ne woon naa la yooyu mun duma ci doo ko def beneen bokkut ak xbet mooy euro million nag boobu xam nga xaw ma ko moo tax euro million maanaam benn xaalis bu bari la boo xam du ay match du ay dara mais carte goo xam ne carte Europe la ko ak Amérique goo xam ne ko moom ñaari réew yi mën nañ ci tekki maanaam tey ku ci gañe dëkk ba nga dëkk bu la neexee président ba nga yónni ko mu dem moom waaw carte ay chiffre ay chiffre lay doon xam naa li ngay wax jëlal 6 jëlal 8 jëlal 10 jëlal 9 jëlal 4 jëlal defal naa nga ba gañ ku ci yëngatu am nañ ci ay loolu moom looy xool la ba pare looy xool ba pare waaw looy xool la ba pare ba xam li ngay xoolit lan la xam nga carte moom dafa nekk yeneen affaire man daanaka fi ne Cheikh nee naa la li tax ma woo la nga ñëwaat ñu gisante waat pour bëgg nit ñi xam ma ndax yow fi ne xam nga ci li ma nekk xam naa ci li nga nekk bu baax a baax waaye damay bëgg bu ma nit ñi gëj a gis Tektal TV ndax man waaw parce que Tektal laa am Tektal nga am di ko ñaanal de dinu ñaanal Tektal day àgg foo xam ne dina sori te li koy téye day dëgër xam nga am na ñu àgg fu sori te seeni tànk dëgëru waaw gis nga fi ci réew mi ñoo xam ne dañu am yëngu lool mais dañu jékki-jékki rek fay kamaj Tektal moom kon ñaanal ko mu yëkkatiku mais ma taqali koog luyaas bari parce que dégg seetlu naa daal ku bëgg a tekki ci àddina moom lii il faut nga am ko fa ngay liggéeyee bul fay luyaas fa nga dëkk bul fay luyaas booy dem di liggéey bul paas man nag yàlla mu bëgg na maa taqali ko yii daal fa may liggéey du ma fay luyaas fa ma dëkk du ma fay luyaas bu may liggéey du ma paas waaw kon Tektal ñaan ko mu jëm kanam ñu am salaire wu kii xëccoog ñoom ay France 24 ay BBC ak yooyu noonu. incha allah ci kàttanu yàlla loolu lépp am na lu ñu ci waxoon maa yow. am na lu ñu ci waxoon maa yow suñu wax xajut ci waaw kon daal dugal xalwa rek kii ci ñaan bu baax a baax lu baax mu ñëw parce que bëgg nañ am cité Tektal quoi cité boo xam ne Tektal cité boobu day neex de il faut xam pour ci taxawee sëriñ sa dëkk fa sëriñ su jub si waa bitim réew diaspora bu dëkk fa client yi waa Tektal dëkk fa loolu GP yi dëkk fa ah loolu bu amee moom day neex ci waa diaspora bi te loolu nag sëriñ su jub rek a ko man bokk fu ñu dëkk parce que sëriñ su bu jubul bu ñu fa dëkkee waa jóge bitim réew doon la wër kii mooy sëñ ba doon wër xaaral ma fekk xam nga loolu wóorul moo tax sëriñ su jub si ak client yu baax yi ak yëpp ñu daje dëkk foofu cité Tektal juba digg de li ko gën a waral daal mooy ñàkk kilifa rek ñàkk kilifa daal bu amee kilifa waaw yaakaar naa dina bari lu muy daw démb rek damay dégganteeg soxna Fat Sylla soxna sëñ Modou Kara la mu ne ma sa papa day sant daf lay sant rek macha allah kenn mosu fee ñëw di la kalaame kenn mosu ko woo di la kalaame sëñ Modou Kara la ñu ngi koy siyaar bu ma ne ko maa ngi ñaan abadan El Hadj Youmi diini kenn du ma kalaame moom ci àdduna macha allah ndax man néew ma lu jubari du ma dal de du maanaam mën na jógee faneen dal ci sama kaw ndax bari na fii réew mi ku am problème koo xam ne moom jubadiwut mais ku jubadee ñëw fee ak lu jubadeem dal ci kawam loolu it problème mi ngi mel ne tey yow suñu kër yi jàkkaarloo rek nga yar sa njaboot te yoruma sama njaboot ala ku leen sa njaboot rëccagul jeex na len loo gis ne lii bëggoon nga ko la ko laaj ñu la ko ndax waxtu bi man lépp loo ma laaj ma tontu ci mu tontu ci kattanu yàlla lu mu mën a doon rek ci kattanu yàlla loo tële man waaw mënuma dara lépp yàllaa ko moom lépp yàlla ko man waaw baax na incha waaye xam naa ne daal bari naa xeet xam-xam yoo xam si ni xamatuma sax fu ñu nekk ndax xam-xam boo xam si nii léeg-léeg da ngay yéex a gis ko jëfandikoo sax bari na am na yoo xam ne sax doo gis ku la ko laaj ñu ko la ko laaj mais noob daal jamono bi daal li ëpp ci nit ñi laaj affaire xaalis ku bëgg am xaalis daal moom bu ñëwee nga càngatu ko mu yor waaw yooyu moom nee naa la boo ñëwee am na sangat yoo xam ne nii bu dee Tuubaa nga ma fekk waaw ci àll bi laa lay yóbbu ci àll bi am na garab gu ñuy wax ngeer su ma ko tëralee nga taxaw sangu ci waaw mooy garab goo xam ne nii noor ak sëñ Fallou Mbacke Diop nekk ci caméra bi garab goo xam ne noor ak nawet waaw dafay naat noor ak nawet dafay naat ak Cheikh naa Diaw waaw garab goo xam ne noor ak nawet dafay naat waaye nit ki ala kulli leen pour mu àdduna mën a normal faaw nga am kaaraange ba pare alali àdduna surtout fii Sénégal caaxaan du ko téye ndax fii loolu ñun sëriñ si xam nañ ko man de nit yàgg nañu ci man liggéeyal ma nit wala nangam dama leen négligé ba nga mer dem ndax man nee naa la ci lu baax la ëpp lu may dox ndax damay yóotu ijaaba te loolu caaxaan du ko maye def lu bon da ko yàq moo tax lu bare man dafa bokk ci li may maytu waaw nee naa la nii daanaka sax fii Sénégal fii ñi fi nekk nga xam ne ay autorité lañ borom ndombay tànk lañ ñoom lay jëflanteel jeex na ñooñu lay seqal ponkali
man ñëpp ay ponkal lañ sax xam nga tey. mais bëgg naa ci oto yu rafet yi comme yi nga yor de yu nice yi ah tey nga yor bii ëllëg nga yor bële ëllëg yi ah. xam nga loolu lépp teraangay àdduna la. keroog ba ma jëndee 4x4 bu jar dama joxe 4x4 boo xam parce que bu wax prix bi wala cat bi waaw ay millions. ay millions yu xaw a bari lool. 4x4 bi muy nii ñu xool ko ñu xool oto bi gis nga mi. sa kër dama ko dawal indi sa kër. waaw. nga yéeg ci ñu waxtaan. kirim bi sedd ko yi. ma wax la ndax yow nee naa la oma yow nëbbante nee naa la li tax ma jàpp la mooy. du question tegtal bi man dama bëgg nit ku jub. nit ku jub. man dama bëgg nit koo xam se lépp da nga koy teg ci ak njub. moom laa yéene ndax jub mooy njëkk mooy mujj. man nag dama ne la woon dara lu jub arrangé wu ma xam nga lu tax. man mosuma jàng benn métier. man ñaan rek laa xam. moom rek nga xam xam-xam rek laa jàng. sama temps yëpp ci laa ko def. maanaam ci laa takk soxna ci laa am kër ay kër. teraanga yi ma am yëpp ci laa ko am. macha allah mosuma def dara lu loolu. ñaan rek mosuma doon tëyër ñëw di ñaan de wala ma doon yàlla ko dara wala ma doon dara ñëw rek di ñaan non man ñaan rek laa xam. sëriñ direct. moom rek laa jàng. ñaan rek. jànguma leneen. nekkuma ci dara mu naqari ma ñëw ci lii non. kon dégg ngeen ko bu baax a baax sëñ Modou Gueye Diwane Sylla moom nee na ñaan rek la xam. cat nag fàtte naa ko wax parce que boo déggee ma naan cat ku mel ne Sadio Mané ñaanal ko muur si cat imaginez benn at solul diisu Liverpool solul diisu Sénégal ah loolu cat la. Cristiano Ronaldo ëppale bii ci àddina bi benn at club të ko bii të ko cat a ngi noonu xeetu mucc ci cat ku ci nga résumé la cat ak ku ci ñëw mën nga ko formaté. waaw cat nag mooy li gën a bon. nee na la alxuraan sax indi na aaya ba. wa in yakaadu llaziina kafaru la yasbiquunaka bi absaarihim lammaa sami'u shikra wa yaquluuna innahu la majnuun wa maa huwa illaa sihrun aliim. yonent bi la ko yàlla joxoon pour mu koy musla kon. cat ku ne xam ne lu am la. mën nañ ne sax moo gën a bon sax liggéey daanaka. te nit ñi nag dañ koy xeeb sëriñ si moom duñ ko xeeb. dañ koy xeeb kenn man de xeebu ma ko. da ngeen ko naan sëñ bu ma ñaanal ci cat rek boo xam bu la laajee sax nga xeeb leen xamuñu li cat mën a. cat dafa garaaw. dafa sew cat daal boo ñëwee. waaw am na ñu lay defal yoo xam ne bu neexee yàlla am ñu lay jox nga def ko ca ndigg. yàlla mën naa dogal nga mucc ci lu dal wàcc. plan B am na pour ku mënul takk. am na sango. sangoo gën a bari sax cat moom sangoo ci gën a bari. jeex na kon léegi koy sant ak gërëm ci. maa ngi sant sama sëriñ. sëriñ Modou Kara Sylla. amiin na fi yàgg te wér. ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. amiin. di sant sama xarit sëriñ Ibrahima Diouf. ak sama xarit sëriñ Moustapha Sylla. di sant it sama benn xarit boo xam ne ñaanañu boole waaye dañoo dem ba weesu ko maam moom. màggal Tuubaa gi dama toog ba mu yàgg mu jékki-jékki woo ma. ne ma sa màggal lépp maa koy def. xam nga ko bu baax a baax. yónnee ma yoo xam ne bi ma ko yónnee dama ne du jar may tudd tur bi nag. fa mu nekk tax. fa mu nekk tax. mi ngi Italie dal. mi ngi Italie. su gisee kii bi dina ko xam. dina xam. bu yónnee ma adhé yoo xam daanaka ci la màggal ba màggal gi des. te booba mënoon na maa def li ma yor ci samay compte mën naa ci def ay màggal yu bare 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 bare. mu def lu mel noonu kon loolu day nekk teraanga joo xam ne. dama koy jàpp dama ko baaw faw ndax def ko ndax man daf ko def ndax Serigne Touba Cheikhoul Khadim. macha allah waaw yàlla na gën a barke. naka noonu it di la sant yow bu baax. di la ñaanal it nga mucc ndax. amiin nit ku ne ci yoon li si koy ñaanal mooy mu mucc rek. amiin boroomu yoon. mucc rek lañ koy ñaanal. amiin naka noonu nag man maa ngi sant Sénégalais yëpp di ñaan réew mi. jàmm yàgg fi. amiin ñu jiite réew mi it. ñu dimbale askan wi. amiin ndax askanu Sénégal day jàmbaar lañ de. jàmbaar la ñi ngi muñ ñi ngi liggéey. ñu jiite nañ leen dimbale. jàppale leen ba dund gi. yomb dëkkuwaay bi yomb. bu loolu amee rek sénégalais yi moom. mais at bu bees bi loo gis dina neex wala dina dàq bi. waaw at mu bees mi jàmm ak salaam rek ay am. Sénégal jàmm ak salaam rek a fi am. jàmm ak salaam lu yëngu bari jàmm ak salaam rek a fi am. incha allah lu dul jàmm ak salaam. mais xewal gi man léegi nee naa la fii am na fi ñoo xam ne si nii xam nga ñu bari yaa koy wax léegi naan est-ce que du baatin nangam baatin am na fi de. maanaam dafa am fooy àgg rek ñu rëq sa ndigg am foo xam ne bu fekk àggoo fa rek amuñu ci yow soxla. day fii moom ñu mën a régler ak koo mën a doon yaa xam koo mën a doon jiital réew mi koo mën a doon boo nekk newut ci nekk su dul noonu am na fi ñu la mën a tënk mais tamit régler bu baax a baax mais dëkk bi dina neex am na ci parce que léegi damaa gis nit yu jub yoo xam dañuy wax muy deñ
te ñoom du seen coobare ka leen wax moo deñ kay ko waxaat mu deñ moo tax nangam fi nekk nii kuy fayee ko bor léegi yaay masla quoi moom ngi noonu kuy leb mooy masla mais kuy fayee ko bor léegi mooy masla. waaw xam nga dëkk bi am na ñoo xam ne bu ki gën a jub ci àdduna bu yoroon dëkk bi sax dëkk bi du neex ci ñoom. du neex ci ñoom am na ñoo xam ne ki gën a dëng ci àdduna bu yoroon dëkk bi du neex ci ñoom. man nag daanaka fi may seen nii man damaa nekk almadi fii sama kër fii ba may génnaat oto bi ñëw jël ma taal dem Touba man damaa bañ a génn dem fenn. waaw mais nag man bu may wax ay kër taqalikoog li sama kër yi almadi yeeg yooyu laa bëgg de ay kër Allemagne. yàlla Ousseynou lii man am na kër gu doon waxaale fële ci Allemagne ñu gis ko ñu naan lii buñ ko jëndee mooy mën a jot ci boobu jënd ko di ko luye Allemagne am bu ma luye Paris mami d'enfant mu yor suñu kër di luye bu ko defee nag ñu am ngan di sees nag boo xam dañuy concurrence ñoom France 24 ak BBC. li ma la xamal daal mooy yow moom nee naa la ma la ko waxoon loo amagul rek xamal ne mi ngi ci yoon wi ñëw. incha allah du man kese nag. yaa ngi mbooloo mépp. waaw waa Tektal parce que dañoo bëgg. ndax xamoo ne li ne ci biir xol day feeñ ci kanam. te ñi ngay àndal ñi man amut ku ma ciy xool. gis ci kanamam lu àndut ak njub ak baax. macha allah wax it li ñuy gàtt kii am na loolu bu ñu ko xoolee rek jërul sax nga koy xool bu ñu la xoolee dañ ko xam ci yow bu baax a baax a baax. incha allah gërëm nañ Moustapha Marema ci Inter de Milan ñi ñëw ñu ubbil ñu stade bi nañu def leen lu leen neex yéen Tektal boo tax Tektal am nan loo xam ne ak daas fanaan nan la ci Inter de Milan laa faraloon sax mais fi nekk léegi maa ngi ci Inter de Milan ñoo bokk stade bi mais Milan fa ëpp ci Inter moo fa ëpp cër parce que Moustapha Marema Sénégalais la boo xam ne que day sagal Sénégal foofu def fa ay at ku jub di liggéey lu am solo ci Inter de Milan nga xam dañ ko jox cër te lu mën di def day tàggoo nag ñu ñëw ñu ne ñu yéen Tektal TV daal heure bu leen neexee indi leen 10 000 caméra ngeen jël lépp lu nekk ci Inter de Milan ngeen def ko bu baax a baax a baax responsable yi boo xoolee ñoo nekk nii sax ñun Tektal TV moo am lii kon Tektal dinañ def reportage wan leen li nekk ci Inter de Milan bu baax a baax a baax am nañ lu mel noonu FC Africa Cologne ak Ousseynou Ly ñu def noonu am nañ ko Paris am nañ ko Real Madrid presse am nañ waxtaan bu ñu war a def boo xam ne que presse sol yére wolof loolu xaar leen tuuti rek Cheikh Naa Diop gërëm nañ ko bu baax a baax dafa bëgg Real Madrid ak Modou Diallo cak-cak gërëm na équipe technique bi ñu àndoon balaa boobu yoon bu mujj ci biir émission bi numéro Serigne Modou Guèye Diwane Silla 77 872 41 94 77 872 41 94 beneen bi 76 329 50 99 numéro ba mu yor depuis Daara ja numéro yi am na WhatsApp 76 329 50 99 Serigne Modou Guèye Diwane Silla nekk ci Almadi ci wetu pharmacie Mamela nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne di sonn ci ñun bu baax a baax a baax a baax ñu jaral ko lu ne Mami d'enfant France sonn ci ñun bu baax a baax mu jaral ko lu ne moom ak Fatou Oumou Sila ak Dieynaba gërëm nañ leen bu baax a baax a baax ak Dolbert ak tamit Patrick gërëm tamit maire Dieynaba Seydi gërëm tamit Fatou Diop Amérique gërëm tamit Dieynaba Jabaate Allemagne gërëm tamit Abdou Khoudos wan bëgg ñu lool ci nekk ci Barcelone nga xam day def gars yi di abonné bu baax a baax a baax Abdou Khoudos wan Barcelone. ku baax ngi noonu. kan ci Abdou Khoudos soxna kii moom nga tudd. soxna Mami d'enfant. Dieynaba Mami d'enfant yëpp. Mami d'enfant Dieynaba Jabaate ñëpp ay borom baax lañ. ay borom baax am man affaire yi nee na dama dem ba am ci ñoo xam ne samay nit bopp lañ spécial. macha allah waaw yow juba mu am solo moo tax yàlla barkeel Dieynaba Jabaate sama nitu démb la kooku dun tey ca 1900 yi lan bu baax a baax gërëm nañ Fatou Diop Amérique Modou Samb Amérique Abdou Khoudos wan ma nga fële ca Barcelone kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax Tektal TV télé tollu ko fii sëñ Fallou Mbacke Diop nekkoon ci benn caméra bi ak réalisation Baye Massamba Diop nekk ci beneen caméra bi Cheikh Naa Diaw ñëwoon ci caméra bu Njeng Diaw bu Real Madrid Petit Sow Gaw Sow mère Khady Ndiaye ko gën dafa bëgg sëñ Fallou tamit dëgg da ko estati bu baax a baax Petit tamit bëgg na Baye Niass tamit dëgg di ko estati bu baax a baax soxna May Diop ci réalisation bëgg soxna May ak soxna Mayum sëñ Abdou Khadir ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di bàjjanu soxna May soxna May Diop ak soxna May moom sëñ Abdou Khadir di trondoom di bàjjan ak sëñ Moudou Diop sëñ Matar Xaar ak ñëpp ak Baye Massamba Diop surtout Baye Massamba Diop mi Baye Massamba bi mooy sëtam Massamba Diop ciment gërëm ko ba ak Mohamed bu mag bi déranger bu baax ak Adja ci baax yi Thierno Diop Anta Diaw Khady Gueye lim ku lim Dioum ak am sa seen baay bu baax a baax ñoom Mandaw ak Cheikh Abdou Tektal TV télé tollu kum neex nga abonné kum neex bul abonné njëriñ leen yor page Facebook bi Tektal TV l'officiel Instagram bi Cheikh Talif wala Tektal TV TikTok bi Cheikh Talif Facebook bi nag léegi émission bi ni muy guddee dañ lay tegal première partie bi tegal la deuxième bi tegaatal la yëpp nga seetaan bu baax a baax a baax domaine bii ñoo ko teel suñu bokk xewal dikk loraange dak sëñ Modou Guèye Diwane Silla jërëjëf